mokkal nañ ko ñu ngi toog di la déglu bu fekkee nag daa am ay rëq-rëq loolu it day maam day loo xam ne jar naa moytu daal waaw ndax ni ko Sëñ Tuubaa bindee leneen noo ko waxee rek day jublu feneen waaw te loolu jar naa moytu lool waaw di ko jàng mu sell di ko jàng maam boo mënta kii nga jéem a wut koo xam ne day nekk ci sa wet di la jàngal ba nga mën a liir waaw di la ko kiyal ba nga xam ne moom day leer nañ ba foo ko yëkkati dinañ xam ne daal njàng mi wér na waaw. parce que doomu aadama moom lépp lu mu dugg da cee war a gëstu. gëstu même sax histoire bi sax parce que xasida bu ci nekk histoire la. parce que Cheikh Ahmadou Bamba wala yeneen mag yi dafa am fu ñu tolloon ba tax ñu bind loolu lu lépp nit ki da ko war a xam mooy tax souvent boo toogee ci tànt doo yem ak peut-être ki nga xamante nii rek mën na koy kii parce que moo comme ku ci mel ni kooku di firi kii di jàng waaw mais tellement que day neex ci day mbaaw waaw suñu histoire moom lay doon mais mu am ci seen biir tamit ñu tuddee ay bukki xam nga turu bukki moom doon na tur boo xamante ni moom kuñ ko tuddee rek daanaka jubluñ ci lu baax wallaahi ay tan ak genre demee ak yooyu mais xëy na comportement bi doxalin bi moo tax ñu tuddee leen loolu waaw pourquoi tur boobu ak histoire bi bukki tey bu fekkoon xam nga ci dara waaw loolu de moom ñun sax la ñuy ëpp lu ñuy wax loolu ñi nga xam ne dañuy njàngum aw ñoom la ñu ëpp lu naan leen bukki waaye maanaam day wax joo xam ne daal maanaam daal ay dafa mel ni ay fodaa la ko indi waaw ay fodaa la ko indi ak kay xam nga ay mbalak yooyu maam moom ci la jaaree daal ba law waaye maanaam kuy jàng xasaayit moom waruñu la wax bukki wala waaw waaye nag maanaam tooñ la daal ndax kii la rek ay kaf daal leen koy kii waaye du nekkul loo xam ne daal lu kii normal la daal. waaw d'accord macha allah. kon Cheikh Ndiambé sa carrière tey. boo ko doon tënkal. tey lan nga mën a expliquer nit ñi ñu xam ni kat Ndiambé mi jaar na fii. waaw sa carrière. jaar yi moom wax dëgg yàlla moom tar na lool waaye nag ñoo de jaar ba léegi ñoo ngi ci ndax maanaam lu mu mënti doon rek maanaam lu doon suñu liggéey dañ ciy taxaw bu baax a baax ci wàllu jur gi dañ koo bëgg te yàllaa nu ko mooñaaleeg ñun mënuñu dem bàyyi ko moom mënut a dem bàyyi ñu waaw nekk nañ ci te ñaan nañ yàlla daal maam avancé ci bu baax a baax moom mooy suñu liggéey ak téer bi tamit ñoo ngi ci xalaat nu ñuy def ba suñuy mbir kii. léegi business téer bi moom il paraît que daan naa la dégg ngay. waaw di ñaw di waaw di waaw loolu noonu koy tënkee. waaw loolu Saalum laa daan yóbbu ay bagages daanaka période bi la daan doon buñ màggalee ba pare am ne fekk ñoom seen mbay mi kii ñuy jaay gerte waaye noonu laa daan def di dugg ci luuma yi waaw moom da ngay jànkuwanteel ak coono ndax af yëf yi moom waaw di dugg ci camion yi di wàcc di wër di jaay di ambulant lépp waaw loolu moom def naa ko ay at yu bëree bëri ren sax man maa ngi koy xalaat ndax buñ màggalee ba pare maa ngi koy xalaat waaw doon naa ci waxtaan ak sam benn waaye bu naan ma dikkee pour bëgg ñu ànd ci àll bi ndax moom mooy suñu liggéey daal waaw. léegi loo fa doon indaale tamit booy ñëw. ma daan ñëw daal dinaa àndaal xam nga man xeeti jur rek moom mooy samay kii naay fexe daal ba indi ay ngooñ diwlin pour waa kër gi waaw lu bëree bëri daal xarak lépp dama daan kii bu ma jëndee yanu teg ci kii ñëw waaw. Ndiambé mu am ci seen histoire sànq dafa am dugg ci ni leen peegee woon. parce que xale léeg-léeg day jum. maa ngi fàttaliku am na benn kilifa bu ngeen toppoon.
daanaka sori ci moom. am lu ngeen fa yaakaaroon. ba sa benn nijaay am na fu ñu ci jëfandikoo ak yow. ndeysaan waaw. waaw daanaka yooyu moo tax ñu uute ak ñeneen ñi. ak ñun niñ meloon suñ koñ. vraiment da ngay jàpp ni sax ñi dañ laa bañ. waaw parce que doo def ñu kii la. ndeysaan mais tey lan moo xewoon jamono jooju ba ngeen jékki-jékki rek foofu. waaw mooy temps bi ñu ànd ak sëñ Maam Góor Fall. voilà waaw boo gisee sax maanaam tarbiya bin fa amee nga xam ne mën nañ téye suñu bopp doo ci gis kenn koo xam ne maam day kawel boppam loolu maam ci moom lañ ko jëlee wàcce gi suufe gi oyof gi lépp wax dëgg yàlla ci moom lañ ko jëlee ndax temps bin fay dem bëggoon nañ ko lool moom it mu bëggunu lool sax bëgg noonu lool man kay jaar naa fi bëree bëri ndax am na benn jamono ma war a jàngi gàmmu Kees war a ànd ak sëñ bi sam papa bi nga xam ne moo ma jàngal métier ne ma doo dem bis boobu nag damaa forcé dem waaw ndax loolu xam naa ne maam mënul woon a ñàkk ci sa carrière. waaw waaye tamit bi ma demee ba ñëw li may ñibbisi lépp sama xel maa nga kër maam ca kër ga ndax booba ñoo bokkoon benn kër mënoo koo rëcc fenn ñun ñëpp bokkoon benn kër gi waaye bi ma ñëwee nag moom foofu kër ga moom tàng na jër ndax jàpp na ma fa dóor ma dóor yu metti yoo xam ne moom wax dëgg yàlla waaye nag nit ak la mu bëgg. dëgg la waaw nit ak la mu bëgg. mais tamit du ñàkk compréhension entre parents yi ak xale yi xam nga tamit xale bu nekkee ci dara bëgg ko maanaam moom ay dóor rek am ci moom moom it danaan nañ ma dóore mais naa ko def mais tey waajur mën doon communiquer ak xale yi ba pare di ko orienter ba pare responsabiliser ko dina tax xale bi gën a percer ci carrière am te du ñàkk. waaw du ñàkk métier waaw am na ndax loolu lépp ci waxtaan la ba am na ci loo xam ne tamit yar boo xam ne maanaam ku të lañ koy yar man moom dama doon koo xam ne dama tëwoon fu baree bari ci wàllu njàng mi dugal nañ ma école waaye bëgguma jàng am na lu ma fa xam nag waaye loo bëggul moom waaw du dem daal ma nekk fa jóge fa ñu yóbbu ma daaray sëñ Tuubaa gi jàmm gët fa laa nekk jàng fa ba am lu ma fa xamee lu baree bari sama turandoo jàngal ma xasaayit moom it jël naa ci moom lu baree bari léegi nag ci laa bàyyi yooyu ñëw ne leen léegi dama bëgg jàng métier léegi nag ñu boole ma sama papa ne ma léegi ma ne léegi naa dem foofu fa laa toog jàng fa métier 9 ans waaw juróom-ñeenti at mu soog ma ber ma soog a nekkaat foofu benn at ñëw fii Sicap nekkaat fi ba léegi ne ci laa jógee ñëw di ñawe fii waaw mais am nañ jaar yu metti nag metti ndax suñ liggéey daawul manqué ñun dañ daan ñaw tout le temps dañuy ñaw léegi nag man lu ci baree bari man maa ko yanu wàllu yónnee yi wàllu passé wàllu tapp pression wàllu ñaw lépp laa daan boole kon kooku warul manqué dama daan jàngi laylatul xadri jàng ba bës set ma jàngee ba bës set noonu lay jaaree dugg oto dem xëy waaw da ngay dégg dem xëy lu baree bari damay jàng bu ma paree xëy xam nga ne loolu metti na waaye nag xale moom moo tax nga niveau bi waaw kon léegi yow xale bi ñëw toog gis ñambe rek di sol comme macha allah ni nga sañsee nii baat bi neex macha allah mu bëgg a mel ne yow te yow fa nga jaar ñeme mu faa jaar parce que booba problème day am waaw te yaakaar naa xale yu ndaw yi tey loolu mooy seen problème waaw moom mooy seen problème ndax maam jaar parce que li ngay wax man xam naa ko
waaw da nga ko fekkee da nga ko fekkee. te ba may jàng ñëw sa atelier papa laa doon añee. da nga ko fekkee da nga xam naa ci lu bëree da nga xam lu bëree bëri ci sunu jaar-jaar. suñu jaar-jaar waaw moom moo tax li may kii nii moom ma sawar ci. ndax dafa doon loo xam ne daal faaw tamit nga nangoo cee toppe daal. donc il faut nga nangoo cee toppe ndax métier la rek. njàngum xasaayit mi defuñu ko métier mais tamit comme noonu lay doxee. comme noonu lay doxee ndax ñi la ci jiitu ngay àndal. di aw di bëgg yaa ngi dégg di ko sellal di ko di maam di ci tarbiyewu daal. léegi nag boo dee bu la ci yàlla dimbalee nga war koo doon da nga koy doon. waaw bu la yàlla dimbalee maam amoo ay mbokk jàngkat am na ñoo xam ne amuñu ay mbokk jàngkat amuñu ay kii mais seen askan ñoo fay jàng léegi li ko waral nag maam dañoo nangu toppe. waaw dañuy topp nit ba mën a jàng di jéemantu ci daayira yi di kii ba yàlla dogal ñu mën a jàng. waaw su ma juumul 2007 la. def laa nekkul foofu. ba mën naa ni 2020. presque 13 ans 14 ans 15 ans. ñu ba tey ñam na gisuñu la ci écran yi. gisuñu la ci télé bi gisuñu la ay son lu waral loolu. waaw loolu nag boo ko gisee maanaam ni ma ko mën a waxee mooy suñuy xat-xat ak suñuy kii. maanaam boo amoon ku la ci dimbali. waaw ba tey yow bëgg ko. bëgg naa ko lool ndax kenn ku nekk ci mbir di nga bëgg ku la ci may doole. di nga bëgg ku la dimbali. waaw boo ko amul nag. mais est-ce que du sellal bu ëpp gi tamit. moo waaw ndax ak ragal gi tamit. xamante nañ. waaw loolu it moom ci la ndax dama koy bàyyi xel daal. damay bàyyi xel loolu bu baax a baax ndax xaw naa bàyyeeku daal loolu moom dëgg la xaw naa cee bàyyeeku ci njàng mi wax dëgg yàlla ñi bëgg sama njàngit bari nan wax dëgg yàlla lu ne dañ ma koy wax lu ne de defal nii waaye jàppale gi daal moom moo des. moom moo des waaw. kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo mango kon wax dëgg yàlla ñi ngi leen di woo. moom ak ñu mel ni ñoom parce que dama koy wax chaque jour. ñi ngeen gis télé beeg ñi sonal nit ñi ñooñu du ñooñu de. ñi yor affaire bi tey dimbali affaire bi te ngay jëmale kanam ñi ngi seen kër toog. moo tax émission bi jóg pour feeñal ñooñu. après nag ku ci nekk nag tu as libre de droit même jottali rek tamit ñi ngi ci projet boobu vraiment boo xam uniquement pour loolu. maanaam fekk ñu mel ni yéen. génn leen seen kër. wan leen nit ñi. gratuitement. ci loolu la ñuy def instant bi te incha allah ñaanal yàlla mu sotti ko. ñu ngi dalal loxo ñëw. xëy na peut-être léegi émission bi jeex. di nga mayaat gars yi rek. man dama bëgg na nga dugg ci côté Khadim Gueye. surtout bi muy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire bi. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima rabbi bima yasrahu lasxana xat fajaa bijaayi afdali man lillahi xat lajaa rabbi bima yasrahu lasxana xat fajaa bijaayi afdali man lillahi xat lajaa hamdi li rabbil karim la sharika lahu wa sadriyal yawma nuran sati'an mala muhammadin salawatullahi fi abadin alayhi fi isbihi kulli bi kala abdu ilahi lazi aman mawaibuhu bi jumlatil khalqi ma yaxtaaru man barra najitu jalla wa man wa karramani تكريمات وكل من لقن بريا
رحمن لجميع إن خلق رحمة من يمني عني شر من قرآن وخرا يا مالك الملك يا من جعل الخوادم ارحم جميع الورى يا هاديا ردا أمة المصطفى عن كل مفسدات والتر من خلقيا من جادهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا يا مالك الملك يا من جعل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا ردا ما خوت ما خناها القلب من درار بجاي أبدل من لله خات لجاء ما خوت ما خناها القلب من درار بجاي أبدل من لله خد نجاء ما خوت ما خناها القلب من درار بجاي أبدل من لله خد نجاء يا رب العالمين سيدنا محمد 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 kumra sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum tifli ñaanal la dootoo joote fa Yàlla kumra sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum tifli ñaanal la dootoo joote fa Yàlla Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad def leen nii nu màggal Sayyiduna Muhammad Serigne Saliou def leen nii nu màggal Serigne Saliou waaw Ismaïla sëñ Saliou ji boo gisee ma dugg ci moonu téye ba nëgëni
ndax sunu daayira bi nga xam ne mooy Miftahul Nasri li ko téye loxo yi ko téye mooy sëñ Saliou waaw moom moo ñu ko jox moo ko téye ndax li tax ma xam ne moo ko téye xañ na lu baree bari ci daayira jaar na fi boo gisee daayira bi boo ko gisee lim néew waaye heure boo ko gisee rek di nga xam ne lii loxoy mag moom mu ngi ci muy ku tedd ki sëñ Saliou ndax maa ngi fàttali ko année yoo xam ne dañ fay dem yëf yi day xat lool lool sax waaye teewul dañ ñu fay jox benn wàccuwaay boo xam ne ñun maanaam dañuy jaaxal te loolu li ko waral rek mooy bëggu ndawam bëgg xale yi nga xam ne moom moo ne ci ñoom ci moom. am na benn jamono dañoo ñëw fekk yëf yi xat lool daayira yi yëpp taxaw kenn ku ne yaa ngi taxaw bëgg a gis sëñ Saliou ñu fa njëkk nag fopp waaye booba sëñ Abdou Gueye mii ma njëkk a tudd boobu ma nga ca kër sëñ Saliou nga xam ne danoo mujj rek nenu léegi da ngeen dem ngeen toog ne rek yëkkati xañ na sëñ bi génn xañ na tamit duñ ko mën a gis waaye daal toog leen ne rek ngeen jàng danoo toog ne ma yëkkati ñuy jàng di jàng ñu jékki-jékki suñ benn bàyyi génn ne sëñ bi de nee na mu ngi leen di teewul ñuy jàng di jàng bañ ne léegi gone yooyu di jàng nan wuy si sëñ bi mu ngi noonu wóor na sëñ Tuubaa sëñ mbay ba mi ñu ne ko mbay jiitul waaw jëwriñ nga xam ne moom it lépp moom la ci woyofam ci mbaaxam ci joxe cër waaw barke sëñ Tuubaa mu ngoog voilà mu ngoog waaw ndax moom it maam jàmbaar la ndax muñ na yaatu na tabe na lépp ci moom barke sëñ Tuubaa waaw lépp nag ak dalam moo ko may bañ falee jëwriñ ba léegi mosu koo wàcc kon loolu mu ngoog kon xam nga ne kon kooku maanaam mate na ko waaw ñun ñu ne mbay bi bismillah mu jiitu ñu ànd ca ñeeni groupe fekk sëñ bi toog barke sëñ Tuubaa wallaahi war na sëñ Tuubaa ñu toog ndeysaan sëñ bi muuñ bég lool sax barke sëñ Tuubaa ñu ñëw toog mu yëkkati ay mboolem ay bernde yu bare bari bokk na ci beñe bu bari la ñu jox ñu suuf jox ñu wargo wu bari na lum nu jox loo xam ne maanaam bin yegsee warga wi moom dañ koo njar moom warga bi moom dañ ko doon jar moom bu ñu demee ba muy bëgg kii ñu jënd dolli ci bañ yëfi jeex xañ na nag loola moom mooy defaru gi moo tax wax dëgg yàlla noo ngi sant sëriñ bi bu baax a baax noo ngi koy sant waaw di sant gaa yi nga xam ne ñoom it lépp ñoom la ay sëñ Modou Ndiaye mii nga tudd sëñ Amdi Diop nga xam ne waaw moom wax dëgg yàlla moom it yëfam xam nga tamit mbir dañ koy ñàkk. am na règlement yu ngeen tegoon. waaw bu def lii dañuy. waaw ba ji tey porte-parole daanoon nañ ko. tegoon nan fa lu métti. parce que bëri lañ tere woon. wër na sëñ Tuubaa même bëri maa ko yóbbu woon. wallaahi la si ñoo ñu tere ko daare. moom kay loolu lan daan léegi moom. loolu nga xam ni boo defee ñu def la lii. moo tax xale yi normal da cee baaxoon lool. vraiment ñuy muuru. waaw di jàng vraiment daal mu doon lu am solo daal ci ay xale tamit boobu la woon. boobu it ñàkk na nuy caaxaan. ndax liñ dugg bëgg xañ na nag sëñ bee ko def ndax yëfi sëñ bi ndawul ak mag yi leen tee waaw mag ñi tamit mu ngi noonu jéegay moom it di suñu mag ndeysaan moom it sonn ci daayira bi lool sama waajur wu jigéen wi nga xam ne moom it wax dëgg yàlla am na benn jamono bu doon siyaar moo nu njëkk a xottil ay déguisement daayira moom it wax dëgg yàlla waaw ñoom ñëpp tuwarkal ñoom daal moom wax dëgg sama bàjjan Xadi Joxaane moom it wax dëgg yàlla nga xam ne man ba ma doonee tuut tànk ba léegi jàngum xasaayit mi sax bu ma demee bay jàng mën naa ne moom
moom moo waral may jàng ndax jàppale woon na ma ba fu mu mënti dem ma da daan dem ci ay jàng ak yooyu fu mu mënti dem daf may yóbbu léegi nag bu ñu demee day fexe ba ne ay jox leen sama tu tànk bi mu yëkkati léegi nag ma ñëwee ñu jox ma yëkkati ndeysaan loolu lépp waaw yooyu yëpp moom moo ko doon def léeg-léeg mu ne nag yi ngay gis nii tey nag yi ngay gis tey pa Magor Mbaye mi nekkoon ñetti mbaar nga xam ne tam xarit bu ne da daan rey foofu ci jàkka ji waaw gis nga sax tam xarit da daan dem ñaani geenu nag bi indil ma xew wu mu dem fa bu reyee nag wala xar dina laaj geen ga ndax maanaam li ma bëgg jur xam nga tubaab fa la ñu rawee waaw tubaab ci nettali nee na day teg doomam ay fowukaay mu ngoog mu xool lu mu ci kii mu initié ñun nag dañ lay imposer loo xamante ni bëggoo ko waaw bëggoo ko looloo lay sonal dëgg la gis nga tey yu ma bëggoon lépp moom moo la ci dimbali moom laa nekk jur gi ba léegi moom dama ko bëgg moom waaw njàng mi ba ma doonee xale laa ñoom ñaar moom dama leen a bëgg mën nga góolu nag waaw doon naa ko nettali fii ci kër gi bërki démb xam nga sama rakk bu góor bàyyi xaali day góolu waa koñ xale koñ ma ne ko yow moom lii moom daa mel ni ci man nga ko jëlee ma ne ko pour tëj rek maa ngi fàttali benn histoire bi ngeen jigee seen koñ di ak suñu koñ waaw xaw ma ñaata ñu may leen 200 ngeen ba fa mat sa ba daw macha allah daal mu doon yu am solo xëy na émission bi mi ngi jeex mais ami d'enfance la xarit la aussi tamit partenaire la parce que ñun lii ñuy def dañuy soxla mel ne ñoom di ci ànd ak wallaay ndeysaan wallaay di wax mu tëj rek ba beneen yoon teewaat waaw wallaay présenté leen nii kat ñaan jóge na fii dem na fii waaw maa ngi gërëm bu baax maa ngi leen di gërëm yéen ñi ñu jara gërëm ngeen ndax boobu ba léegi yéen a ngi ci taxaw war na Sëñ Tuubaa bëgg rek sunu yokkute waaw loolu nag wax dëgg yàlla aw ma seenu fay mënuma leen a fay waaw yàlla mi nga xam ne moo ma fay yàlla leen fay ci barke yonent bi maa ngi gërëm samay ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ngi ci biir kër gi di ñaan suñu borom bàyyi leen fi ba suñu yéene ñu mottale ko ci ñoom waaw noo ngi siyaare sama tante ji nga xam ne moom it moo ne ci kër gi ñoo ngi koy siyaare bu baax ñoo ngi koy ñaanal bu baax li mu bëgg ci kër gi yëpp yal na ko suñu borom defal waaw di siyaare sama soxna njéeme wax dëgg yàlla ku ma muñal la ku baax la waaw lépp rek ñoo ngi sant bu baax a baax ñoo ngi leen di sant waaw ñoo ngi sant waa daayira bi tamit ndax lii lépp ñoom la bëgg lu baax rek ndax lii lépp ñoom ñoo ci taxaw ba nga mën a ñëw fii te yéen wax dëgg yàlla déplacé leen yombul waaye bu ngeen ko defee rek maanaam lu yàggali rek ngeen ci xool waaw noo ngi leen di gërëm bu baax a baax nag ñoo ngi ci sant bu baax a baax waaw ñoo ngi sant bu baax a baax. ñu ngi nuyu tamit Serigne Modou Ndiaye. waaw moom sama lépp la. Serigne Modou moom sama lépp boobu ba léegi nag moom mooy woo. di ma kii daal man ma waaw gars yi dinañ ñëw. nangam waaw. di ci dox yu yéeme daal moom sama lépp la Serigne Modou waaw. danoo yàgg lool jaar fu bari nag waaw. kon baaji bi ma ngoog émission bi am na ndax moom gërëm baax a baax chaque jour baaji bi. ndeysaan booy ana ñambe yow. ndeysaan rek ngay dem kon ñambe ngoog. kon mbokk yi ma ngoog wax dëgg yàlla. est-ce que comme ni ko waxee woon. émission bi nii la uniquement pour jeunes yi la dinañ dem ci bërëb yi uute ay thèmes yu uute ku ci nekk wax li nga xamante ni moo nekk ci yow ak say projet. xëy na dugguñu ci projet ñambe. parce que daf ñu koo dénk. mais nee nañu présenté leen projet incha allah. di ñaan yàlla màggal ji mu jëm tamit yàlla na ci yàlla def jàmm. amiin barke yonent bi amiin barke Sëñ Tuubaa amiin waaw yàlla na ko suñu borom teg émission lii rek di live record ñu àndoon ceeg Safa Prod ak Abdallah ak équipe jottali rek xëy na ñun ñooy feeñ mais am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw ñu joxante rendez-vous ci yeneen bërëb yeneen invité ak yeneen thème seen émission lii rek di live record salaamaaleykum wa rahmatullah. Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad
Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad kumra isa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum tifli ñaanal la dootoo joote fa Yàlla kumra isa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum tifli ñaanal